soo xam te ni fukki at ak juróom-benn rek la amoon waaye fu yonente bi Musaa toog day toog ci wetam sallallahu alayhi wa sallam. am benn bis yonente bi yónni ko ni ko demal doxal ma ittey sàngam mu daal di génn di dox yitte ja fa romb benn kër ci waa kër ansaar yi kër gi bunt bi ubbiku muy dox rek jekki-jekki bëtam tegu ci soxna suy sangu def yaramu neen bunt ba ubbeeku rideau ba de naaw mu gis soxna si far xool ko bi mu xoolee soxna si xool bu ëpp daal di tiit daal di man yonente bi yàlla bi yónni ma awma lu may def lu di xool ay jigéen man de alku naa tey aaya dina wàcc sama kaw tëdd nañ ma boole ci naafiq yi bi mu waxee loolu daal ni moom du ma delluwaat ci yonente bi alayhi salaam maanaam ñemewuma ko ñemewuma delluwaat ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu daal di dem ci ab dëkk bu sori ci ay kaw yu montagne nekk fa ab ay fan maanaam ñeen fukki fan yoo xam te ni kenn gisu ko wax nañ ni sax fan yooyu mooy fan yi wax yu bi dagee ci yonente bi alayhi salaam ba wadduhaa di wàcc mooy yàlla di ko maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa sa borom bi bàyyiwu la mooy bi wax yu bi daggee ba yahudi yi ak waa Quraysh di wax naan yonente bi yàlla da koo mere moo tax wàcceetu ci moom wax yu nee nañ jamono yooyu la saxaabi bu tedd boobu nga xam ne fukki at ak juróom-benn sax amagu ko woon bi loolu xewee mu dem ci ab dëkk toog fa yonente bi gëstu ko ba sonn mënu koo gis fu ne mu laajte ko fa mënut a fexe ba gis ko mu daal di yónni Seydina Omar ak Seydina Salman al Farisi ñu leen dem leen ngeen wëral ma saxala ba ngeen wëral ma ko ndax maa ko yónni woon te ba tey gisuma ko ñu dem di ko wër biñ koy wër ci montagne yi fu ne ñu wër ko ci dëkk bi gisuñ ko ginnaaw bi wax yi ñëw ci yonente bi sax ni ko nañ ko wër ci désert bi ak ci kaw montagne yi yonente bi yónni waat leen ci suba leen dem leen ngeen xooli ma Omar ak Salman dem leen ngeen xool ma ndax Salman daa xamoon montagne moo tax yàlla def ñuy dox ba gis benn meer laaj ko ni ko waa xanaa gisoo fi benn xale boo xam te nii fukki at juróom benn la mel nangam la am mel nangam ak nangam ak nangam mu ni ko ah xanaa mooy alxulaamul bakka alxulaamul bakka est-ce que du mooy xale bi nga xam te ni day jooy bis bu set ñu wax mu wax leen na mel ñu ko moom akay kon muy de moom daal su jooyee bëccëg gi ba ngoon gi jot bu ñëwee fii maa koy mayum soow waaye bu koy naan ronkoñ yi sax day jaxasoo soow mi muy wax naan yàlla toroxal alkuna ci naafiq yi laa bokk yooyu daal lay wax Seydina Omar ni ko kon dimbali ñu gis ko biñ demee ba gis ko Seydina Omar ni ko man la Omar yonent yàlla def bi ñu àggee Seydina Omar dem ci yonent bi alayhi salaam ni ko indi nañ xale bi de waaye est-ce que doo ñëw doo ko jéem a gis ndax mel na ni xaw naa sonn de mel na ni xaw naa sonn nee na mu ni ko maa ngi jéggu mbokk yi bi nga xamante ni yàlla def na Seydina Omar indi ko ba wax ko yonent bi alayhi salaam ni ko saxla ba de ñëw na waaye est-ce que doo dem seeti ko est-ce que doo dem fekk ko ci këram ndax mel na ni xaw naa doy waar xaala bi mu nekk nii ah bi loolu amee yonent bi daal di ñëw yonent bi alayhi salaam daal di ñëw ni ko saxla ba lu xew saxla ba lu xew lan moo tax gisuñ la woon mu ko yow yonente bi yàlla bi dama am bàkkaar bu rëy bu ma def dafa am bàkkaar bu rëy bu ma def yonente bi ni ko bàkkaar boo di mën a def xaw ma bu mu doon waaye waxal rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar
ñu koy yonente bi sama bakkaar moo gën a màgg loolu, sama bakkaar bi ma def moo gën a màgg loolu. yonente bi ay salaam ni ko déedéet, wax yàlla moo gën a màgg te yàlla moo wax loolu. kon mbokk yi maa ngi leen dénk ku ci defati bakkaar di la wax aaya bi rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. baat bu rëy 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 mu ni ko bàyyi ba pare ngeen doog a laaj, su ma ko bëggee lii damay yàqal xista bi wala ma bañ koo lii rek bàyyi la ngeen laaj ak ma doog ko lii insha allah. bi ko waxee loolu yonente bi ni koy waxi yàlla moo gën a màgg bàkkaar bu mu mën a doon. après yonente bi ni ko demal sa kër nga toog fa, mu toog fa juróom-ñetti fan ndeysaan, mu toog fa juróom-ñetti fan. après Salman ñëw ci yonente bi alayhi salaam ni ko yonente bi saxla ba sonn na de, saxla ba sonn na te nga ko seeti. yonente bi daal ni bisimilah ni leen ñun ñëpp seeti ko, ñeen dem ñun ñëpp seeti ko. ñu dem këram mu sonn lool tëdd, yonente bi jël boppam teg ko ci kawam yonente bi alayhi salaam. maam daal bu fekkoon man la daal sama kaw pooj bi ci misaal, ñun waa tasawuf yonente bi duñ ko tudd yooyu moo tax. maam yonente bi jël bopp saxla ba teg ko ci kawam, saxla ba ni ko yonente bi saxla ba teggi baat bopp bi ci suuf teg ko ci suuf. yonente bi lu tax nga def lii mu ngi ko sama bakkaar yu diis yi ma lay laal sa jëmm ci tedd ji mën naa ñàkk yonente bi alayhi salaam. sama bakkaar yi dafa diis, sa jëmm ci tedd ji sama bopp bi waru koo laal, bopp bi nga xam ne daa fees dell ki. bi loolu amee yonente bi daal di ñëw, yonente bi alayhi salaam daal di ñëw ni ko saxla ba lu xew, saxla ba lu xew, lan moo tax gisuñ la woon. mu ko yow yonente bi yàlla bi dama am bakkaar bu rëy bu ma def, dafa am bakkaar bu rëy rëy bu ma def. yonente bi ni ko bakkaar boo dama mën a def xaw ma bu mu doon, waaye waxal rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. ñu koy yonente bi sama bakkaar moo gën a màgg loolu, sama bakkaar bi ma def moo gën a màgg loolu. yonente bi ay salaam ni ko déedéet, wax yàlla moo gën a màgg te yàlla moo wax loolu. kon mbokk yi maa ngi leen dénk ku ci defati bakkaar di la wax aaya bi rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. baat bu rëy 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 mu ni ko bàyyi ba pare ngeen doog a laaj, su ma ko bëggee lii damay yàqal xista bi wala ma bañ koo lii rek bàyyi la ngeen laaj ak ma doog ko lii insha allah. bi ko waxee loolu yonente bi ni koy waxi yàlla moo gën a màgg bàkkaar bu mu mën a doon. après yonente bi ni ko demal sa kër nga toog fa, mu toog fa juróom-ñetti fan ndeysaan, mu toog fa juróom-ñetti fan. après Salman ñëw ci yonente bi alayhi salaam ni ko yonente bi saxla ba sonn na de, saxla ba sonn na te nga ko seeti. yonente bi daal ni bisimilah ni leen ñun ñëpp seeti ko, ñeen dem ñun ñëpp seeti ko. ñu dem këram mu sonn lool tëdd, yonente bi jël boppam teg ko ci kawam yonente bi alayhi salaam. maam daal bu fekkoon man la daal sama kaw pooj bi ci misaal, ñun waa tasawuf yonente bi duñ ko tudd yooyu moo tax. maam yonente bi jël bopp saxla ba teg ko ci kawam, saxla ba ni ko yonente bi saxla ba teggi baat bopp bi ci suuf teg ko ci suuf. yonente bi lu tax nga def lii mu ngi ko sama bakkaar yu diis yi ma lay laal sa jëmm ci tedd ji mën naa ñàkk yonente bi alayhi salaam. sama bakkaar yi dafa diis, sa jëmm ci tedd ji sama bopp bi waru koo laal, bopp bi nga xam ne daa fees dell ki bakkaar waru laa laal yow. allahu akbar. wa wada'na anka wizraka alladi anqada zahraka. yàlla dafa dindi lépp luy bakkaar ci yonente bi. moo tax sax nit ñi den ak moom duñ bëgg di nekk ci bakkaar di laal yonente bi alayhi salaam. dal na Abu Hurayra am na benn bis mu yor janaaba yonente bi dajeeg moom mu daw. bu ko yonente bi gisaatee ni ko lu tax nga daw mu ko damaa yoroon janaaba te bëgguma laa nuyoo janaaba. mu ko subhanallah innal mu'mina la yanjus, ab julit du sobewu mukk. waa ñooñ ñooy waa tasawuf wut na ñi taxaw di saaga naan waajur yonente bi ña nga sawara wal iyaazu billah. bi loolu amee bi mu yëkkatee bopp bi yonente bi daal di koy xool yërëm ko ndeysaan, daal di ko yërëm lool.
après yonente bi xool ko ni ko lan la ban feebar ngay jàmbat ban feebar ngay jàmbat Saxlaba lan moo la metti lan moo lay metti boroom xam-xam yi nee nañ fii ci xadis bi lañ waxee ni dagan na wala boog sopp nañ ci ku seeti ku feebar nga laaj ko lan moo lay metti bu la ko waxee nag tamit sopp nañ nga ni ko yàlla na la yàlla saafara sopp nañ tamit nga ni ko tahuur insha allah da nga wér bu soobee yàlla waaye nekk fanaan fii moo daloon diw laa ilaha illallah diw mee faatu feebar boobu ko daloon bari nañu feebar ñoo xam Sénégal maam ñi leen di seet si ñoo leen tax a gën a feebar ku feebar boo ko seet danga koy defal ne ko tahuur insha allah lii daloon na diw waaye wéroon na macha allah yàlla na yàlla saafara waaye da nga jóg de jàmm rek kay am te bu soobee yàlla bu la leeree ku naagu ci ak faatu la nag moom nga ni ko rek yàlla baax na yàlla defal tawfiq daal insha allah waaye nekk wax naan ko tahuur insha allah tahuur insha allah da nga laab bu soobee yàlla imma nga laab ci ay bakkaar wala nga laab ci ak wér kon teggini seeti ku feebar lu am solo benn teggin bi ci bokk na ci teggin ku seeti ku feebar nga sàkku ci moom ñaan salafu saalih bu ñu musaa seeti ku feebar dañ naan ko ñaanal ñu lu tax am man yujibul muttarra ida daahu yàlla nee na muttar ki sonn ba jaaxle su ñaanee ma nangu kon ki feebar boo ko ñaanloo ma nangu ki ne kon ku feebar boo seetee na nga ko ñaanloo tamit ni ko ñaanal ma na nga ko ñaanal waaye na nga ko ñaanloo tamit yonente bi alayhi salaam ni ko looy jàmbat lan moo lay metti mu ni ko misla dabibi namli bayna azmi wa laxmi wa jildi allahu akbar mu ko daa mel ni daal ay xorondom ñooy riir yarahmukallah ci diggante sama yax wi ak sama yàpp ak sama der bi dafa mel ni ay xorondom moo fay riir loolu daal moo ma sonal lool waaw maanaam daal daa am lu mel ni daa mel ni daa am luy dox ci sama biir yaram yi daal ci gàttal daa mel ni daa am luy dox sama biir yaram yonente bi ni ko maa tashtahi lan nga xeemeem fi lan nga bëgg mu ni ko maxfiratu rabbi sama njëggalu borom laa bëgg fa nazala jibril fa qaala ya muhammad inna rabbaka yuqri'uka assalaam wa yaqulu laka anna abdi hada ba xadis ba jeex bi mu waxee loolu yonente bi alayhi salaam daal di jibril daal di wàcc ci yonente bi ni ko yàlla nee na mi ngi lay nuyu yow muhammad alayhi salaam nee na it jaamam bii di Saxlaba bakkaar bu mën a indaale ci man bu tolloon ni suuf si ci ay ñaawteef man yàlla ma jéggal ko lu toll ni suuf si ci ak njéggal bi yonente bi waxee loolu rek fa saaxa sayxatan baadaha maata ala asariha Saxlaba daal di yuuxu daal di allahu akbar daal di faatu fa saasa mu faatu mbokk yi ki ñuy wax nii fukki at ak juróom benn la am dañ ko bàyyi xel fukki at ak juróom benn la am gaa yu baax yi ñu fi tudd yépp ñun ñoo leen magoon suñ Modou Moustapha bi muy tabax jumaa ji ñoo ko mag ñu bàyyi xel loolu bi loolu amee mu yuuxu daal di faatu yonente bi sam sangal nii nañ ko sang te muur ko te solal ko ay yére solal ko maanaam sang ko bi ko yonente bi julee pare bay delluwaat di dox di cos ay tànkam ci suuf nangu ko dëgg saxaaba yi ni ko lan moo tax yow yonente bi yàlla bi nga paree li ñu gis nga cos sa tànk yi mu ni parce que malaaka yi ñoo feesoon dell ci kaw suuf si di gunge Saxlaba te bëgguma leen woon a jéggi kon mbokk yi kooku mooy Saxlaba ibn Abdirahman di ab saxaabi bu mag xisa bi wax naa ci tàmbali gi ni am nañu ko saxalut waaye li am solo mooy rek xisa la buñ mën a jariñoo tey nag borom ñeent fukki at borom juróom fukki at mooy caaxaan di mooy yàlla ba pare jàpp ni defut dara waaye borom fukki at juróom benn yi nga xam ne yonente bi moo ko yar gis ngeen lim def romb ak kër képp gis jigéen gu sàgganu képp rek mu xool ko tax mu tiit ci àddinaam ba tax mu mujj faatu di jooy guddi ak bëccëg nga xam ne kaw montagne bi lay taxaw di jooy ba guddi mu wàcc meer bi may ko soow mu naan ko nga xam ne soow mi lay jaxasoo ronko ñi nga xam ne jooyee ko tax a faatu bakka aji jooy la woon xista boobu kon lañ bëggoon a jeexale mbir mi dars bi incha allah bu ñu amaatee temps rek duñ leen digaat benn bis nag waaye bu ñu amaatee temps rek incha allah wax naa ko waaw bi nga koy denc yonente bi di sukku tànk yi naan leen malaaka yi ñoo bari moo tax